kadduwaare ñeent ma seetlooti gépp nootaange bi am fii ci kaw suuf ndeke néew doole ngi jooy amul ku ko defal ma jibbal sama kàddu ne ñi dee ñoo ëpp mbégte ñiy dund képp ki leen gën a bég ñoom ñépp di ko juddoogul ndax moom gisul jëf yu bon yi am ci kaw suuf ma gis ne nit lu muy kër-kër yi yépp ci kaw suuf ak ndam bu ñuy ut ci liggéey lépp iñaanante ko waral loolu it kolooli nen la ak napp ab ngelaw dof banki loxoom sànk boppam benn ngëb bu ànd ak dal moo gën fuuf ñaari ngëbi doñi ci nappub ngelaw ma seetluwaat leneen luy kolooli neen ci kaw suuf góor a ngi nekk moom kott amul kenn du doom du baay te mu ngi liggéey gudul jeex te ay gëtam du doyal ci alal mu ngi naan kan moo tax may liggéey ba di noot sama bopp ci bànneex loolu it kolooli nen la di ab sas bu tiis ñaara gën kenn ndax dinañ jëlee payot ci seen liggéey kenn ki su daanoo moroomam may ko loxo tëskëre ñeel na ki nekk moom kott daanu te amul ku ko may loxo fu ñu mënee kenn ñaar taxaw fa jéngu te buumu ñett xànc gaawuta dog ndaw gu miskin te am xel moo gën buur gu màgget te nanguta dégg xalaatu nit ñi moo gën buur gu màgget dof te bañ a déglu xalaatu nit ñi na ndaw loolu génne kaso ba juddoo ci biiri baadoola su amee xel moo ko gën ma gis mbooleem luy dund te di dox ci kaw suuf di topp ndaw la wara wuutu buur mbooloo gi mu janool bare lool ba fees ab lim te ñaleen di wuutu bégewuñu ki wara wuutu buur loolu it kóoloole neen la ak napp ab ngelaw moytul sa bopp booy dem kër yàlla duggal te déglu bala ngay def saraxu dof bi xamul ne mu ngi def lu